Yeah.
neena yeen mbokk yi mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen gërëm te di leen balu àq neena tey sant bu baax nag ci teewaay bi ndax teewaay bi kawe nañ yortam lool neena jàppute woon ni dina mel ni waaye daal xam na ni liggéeyal Seexul Xaddim rek kay dëgg alhamdulilah ba ngeen wuyusee ngir loolu Sëñ Abdou Samad nag nee na moom nag kilifaam daf fee teew muy Serigne Cheikh Magueye moom Serigne Abdou Samad Gueye di taawu kër gi nee na Serigne bi nekk ci biir yabal ko mu ñëw ci mbooloo mi ngir waxtaan ak mbooloo mi soññu leen sant leen gërëm leen ndax yeeyoo ngeen ko kon nag nee na dafa bëgg a sant rek mbooloo mi jaare ko ci jëwriñ ji ndax tàgge boo dégg am na jàppal diw nee na loolu rek moo tax waaye cant gi sax matu ko woon ndax nee na xam ngeen ki ngeen defal muy Serigne Touba ak Cheikh Adama kon nee na ñoom rek lañ leen di bàyyil waaye nag cant gi dari mënta ñàkk ndax cant moom
daa mënta ñàkk te ku santut doo dolleeku kon nag moo tax muy cant googu nag daf ciy jiital waa kër Maam Mor Jaara magi mag borom saam nga xam ni fii lañ yendu ci njiital Serigne Abdul Xafoor Mbàkke tegaat ci waa kër Serigne Mbàkke Kajoor ci njiital Serigne Basiiru Mbàkke Gelongal nee na ñoom tamit fii lañ yendu nee na léegi lañ fi jóge nee na bu waree wàcc nag waa kër Serigne Mbàkke Buso ci njiital soxna Xadi Buso mii toog nga xam ni Ndar la xëyee ñëw fii ngir bis bi rek kon sëñ bi nee na mi ngi koy amel cant lool nee na du ca yem ci waa kër soxna Maam Awa Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal ci njiital soxna Jaaratullah ak mbooloo mi mu àndal ñëpp nee na di ci tegaat waa kër Serigne Amdi Yaasin di ci jiital soxna Maasu Fall ak mbooloo mi mu àndal ñëpp sëriñ bi nag nee na bu santeel ñooñ ba pare nag nee na mi ngi sant waa kër Serigne Bassirou Sarr Serigne Ibrahima Sarr di njiital Serigne Moustapha Sarr nee na bu santee kilifa yi ba pare nee na di bëgg a waxtaan ak mbokki dongam yi sëriñ bi nee na ndax kat fu ci nekk dafa am mbooloo mu fa jóge ànd ak seen jawri ñëw indaale seeni xewal ngir def ko ci bis bi nee na loolu nag ràññeeku na ci lool waa saxaw ga ci njiital Cheikh Ajjuma Diop ak mboolem waa këram ak doomam ñëpp wàcc ba ci Serigne Modou Mbakke moom Serigne Mbakke Dabasaar nga xam ni kilifaam la xaritam la wóllëreem la léppam la nee na waa këram kenn desut ñëpp ngi fi Serigne Kader moo leen jiite yemuñu ca waa saxaw ga ba tey Serigne Maxtaar Touré Serigne Xaadim Jonn ak Serigne Modou Jonn ñoom ak ñi ñu àndal ñëpp ñoo yore foofu te daayira ba ñoom it teew nañ ànd ak it seeni xéewal ak Serigne Moustapha Diop mi nga xam ni mooy jëwriñu Tuubaa saxaw ba lépp moom moo koy coordonné moom mi ngi nii toog dem ba léegi ñoo ko ànd nee na mi ngi jàll ci waa Umul Xuraa Umul Xuraa tey moom kenn desu fa ndax Umul Xuraa boo xoolee xam ni saf nañ sàpp ci yëf yi nee na yàlla na seen mbir yëpp demee noonu nee na bu ci jiitalee soxna Xadi Jeey ak sëñ jëmb mi nga xam ne tubaarkàlla moo doon sikkar léegi ak soxna Ami Gueye ak soxna Ndey Gueye naan nee na ñoo bokk lépp ak soxna Ndey Gueye ak soxna Ami Gueye ak soxna Yaasin Gueye nee na ñoom ñoo fi nekk jëwriñu Umul Xuraa nee na ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi nee na kàddu gi moo xaw a gàtt waaye mënoon naa romb li ndax seen jëf yi kawe waaye duñ fàtte waa Gédé nee na duñu fàtte waa Gédé nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu nee na ci suba lañ ñëw ànd ak Serigne Ngagne Ndiaye biñ yegsee baasi taxagul wala booba day doog a taxaw ñoom kon teel nañoo ñëw lool Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi di ko teg ci loxob Serigne Ngagne Ndiaye nee na mu jox ko waa Gédé gi ñëpp ak waa Touba teenu Maam Cheikh njiital Serigne Alhaji Sarr di nijaayam la waaye nee na ak murit rekk moo ko ñor alhamdulilah nee na di siyaare waa Tawfeex ak waa Tundoodi ci njiital Serigne Mbaye Ndiaye ak Serigne Cheikh Fallo nga xam ne ñoo nekk nii ci ginnaaw nekk mbooloo mu bari tubaarkàlla te takk lool nga xam ne bis bi rekk leen yëkkati Serigne bi nee na loolu nee na su ngeen gisee mu koy jéem a lim day jéem rek waaye xam na ni jëwri ñi nga xam ne ay jëwri ñan jiite ay mbooloo ñëw
nee na su limee sax du matal ndax xel nag day fattu waaye ku waxut it xam na ni yéeneem ci yow mooy ñu bokk jariñu rek te nee na bis bii nee daa xam ne bis bi bisum njariñ la moo tax bi ko sëriñ bi digalee képp kuy soppeem wala wóllëreem wala mbokkam wala xaritam mu woola ngeen àndandoo bis bi nee ndax loolu li mu ci jublu mooy njariñ li muy séntu te amul sikki sàkk ne am na ci ñu bokk ko ne loolu rek lu ci jublu nee na jubluwu ci leneen ne loolu rek lu ci jublu waaye nag du fàtte nag mukk nag mbokki boppam yi muy waa kër Serigne Adama Gueye ak waa kër Serigne Mababou Gueye ak waa kër Serigne Malick ndax nee na ñoom yëpp yi ñoom ñooy borom kon nag daa mel ne dañuy soññee pour ñu julli kon nag bu ñu noppee sëriñ bi nee na ñu yeggale kon bu ñu noppee sëriñ bi yeggale ñu daal di ñaan. sëriñ bi ne mu ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yëpp di ndigalal suñ kilifa nun ñëpp di sëriñ Seex sëriñ bi wax na ne mu ngi nuyu mbooloo mi fi teew mépp góor ak jigéen mag ak ndaw di jiital ci nuyoo boobu nag suñ kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ba noppi te féete ñu ci kër sëriñ féete ñu ci féete ak sëriñ Tuubaa gi ñoom ak seeni bokk sëriñ bi ne ndax ñëpp a fi teew ngir jëmmi yàlla ak sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi wax na ne xolam sedd na guyyu ne ndax liggéey bi rëy na ci moom ne kon yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew ngir liggéey bi ne kon wax na ne sëriñ Tuubaa mi tax ngeen jóg ne mu ngi koy dagaan mu fay leen ngeen gi pay ne ndax weer wi kat màgg na lool ne na kon ku ciy liggéey bu toll nii ne war ngaa rafet njort bu baax a baax ne te xam ne yàlla dana la fay ndax ne sun borom mooy borom weer wi nee na waaye nag Serigne Touba dana nu fay ndax ne mooy borom liggéey bi ne kon wax na ne ne cant gi nga xam ne ëmbal na ko mbooloo mi ne loolu ak cant la waaye mu di ko jiital ci Serigne Abdou Samad mii nga xam ne moo fi jiite moo fi teewloo mbooloo mi ne nan ko ñaanal bu baax a baax ne ndax lii kat ab jàngu la ne tamit jàngu boo xam ne nag soriwut ne soriwut waaye fayee ko yombut feeñal ko yombut ne kon nag moom ku yàlla taw féexele ba ko yàlla taw féexele ne mu indi fi lii nee nga xam ne moom mbooloom mi nga xam ne mbooloom mépp mi ko bokkal xalaat moom mbooloom ñi ko bokkal xalaat nee kon sëriñ bi wax na ne xelam dal na ndax xolam sedd na nee jëf ji nee ku ko yëkkati jëme ko ci sa kilifa muy sa waajur ak la yàlla santaane ci waajur kon wóor na ko ne. nee kon wóor ko ne ko na. wóor ko ne ko. wóor ko ne ko. wóor na ne ko. wóor na ko ne. li nga xamante bi man mooy li yàlla fayee ab doo ki nawleem xelam dal na ci xolam sedd na ci bu baax ndax loolu rek mooy yéenam ci ñoom waaye kon Abdou mooy bu bunt bi
mel na ni ci bopp moo ki ñëw leen ko séq ndax waxtaanee nañ ko ba mel ni ci bopp maanaam mel na ni doxin wi nii lay mel tey waaye boo liggéey day mel neneen te ñeneen a koy mel neneen te ñeneen ñu koy mel ne Abdou Ben lañu kon nag bokk nañ xalaat bu baax bu yàlla gërëm ndax li gën a wér mooy yàlla digle ku topp say wajur kon nag ku am tawfeex yi sa wajur di liggéey wu toll ni bii ci ndigalal Serigne Touba mbaa ku njabootam loo mën a jàpp nga bàyyi ko fàtte lépp loo xamante ne bii mel ne xeymamte fi àdduna la fas ko yéene jàppale ci liggéey bi kon de moom lim leen yéene ci boppam mel na ni sa boppam na leen ko jox ci kàttu yàlla kon yéen mboolem fi teew mépp jàppale bu sama ci bis bii sëriñ bi wax na ne mu ngi ñaan ci baaxub sëriñ Bamba ak mboolem ci boppam ñi nga xam ne sëriñ Bamba gërëm na leen képp ko fi teew noo ngi lay ñaanal sa borom tabaraka wa taala ubbi sa bunti xéewali àdduna yoo àllaaxira yépp ci barke bis bi liggéey bi mat na ko liggéey bi it àgg na fa te mën na lu raw loolu kon nag li gën a wér mooy sëriñ bi wax na ne xolam sedd na bu baax a baax kon nag mboolem ñu fi teew nañ xam ne sëriñ bi xolam sedd na te it li tax nga xam ne seen xol sëriñ bi sedd na maanaam mi ngi wax ne ab zone mii nga xam ne moo fi dajale mbooloo mi itteem ak pas-pasam moom rek la ci boppam moom la jooyal ci mbooloo mi waxtaan ci ak ñoom ñëpp fekk ko ci waaye nag aw dox yi na ma mel noonu ndax bu dox yi mu meloon naa yéen it mbooloo mi fi teew am nañ fu la kon ci boppam kum fi woo ginnaaw doxi wut noonu kum fi woo doo fi teew daa doxi noonu nag moo war a ci boppam ñi fi woo ñëpp ñu teew fi loolu nag day loo xam ne sëriñ bi wax na ne moom wóor na ko ne ab doo ki nawleem maasee nañ ca waaye nag mi ngi leen di ñaanal ci baaxu sëñ Touba ak barke Cheikh Adama mii seen maam sama borom guddal seen fan te wéral seen i cër te dool leen ay xéwal ba lépp loo xamante ne bi yéen nañ ko liggéeyal sëñ Touba ak seen maam Cheikh Adama ci biir kër Cheikh Adama gii ci bopp ñu man lu kawe njort loola joole sëñ Touba sëriñ wax ne xolam sedd na bu baax Abdou mi itam li gën a wéy ci bopp maanaam mboolem ñu bokkal ñëpp sant nañ ko gërëm nañ ko ndax lii day bunt boo xam ne mel na ni maanaam boo ko seet war na ubbiku ndax day bunt boo xam ne ku ubbi xéwal yi ne gàññi na tasar ñëpp mën ko jëriñoo kon moom mi ko ubbi ñëpp a ngi koy sant waaye moo ki ne yi nga xam ne bokk nañ ca xalaat te bokk ca pexe bokk ca yéene ñaan gi ak seen ci ñoom yal na yàlla àggale mépp yi yëpp ci barke sëñ Touba sëriñ bi wax ne xolam sedd na ndogo yi nag dafay loo xam ne maa bokk de seet day waaj a waxtu yi lañ ko war a yóbbu liñ fa war a wax lépp ci ay wax dafay loo xam ci bopp xaju fi ndax mën nañoo tànn kenn par kenn ci mbooloo mi di wax seen kenn ku ne sa cant ak fa nga bàyyi ko waaye nag li gën a wéy ci boppam cant gi moom genn cant rek la ku def lu ma du cant bu ñu la santee xam nga ne ci boppam am nga ngërëm la nag mu ngi tooy sama tabaaraka wa taala yàlla na ko yàlla tasaare te weer sotti ko ci mbooleem ñi nga xam ñoo fi teew ci góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi kenn ku ne ci boppam yet am nga ittee joo xamante ni bàyyi nga ko gannaaw noo ngi ñaan nag yàlla wóotu la ci ittee ci dara Sëñ Tuubaa ak barke weeru koor jigéen di góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ñoo ngi sant ñëpp dafay loo xamante ne bii nag xam naa waxtu yi bëgg a jege waaye kon ci boppam waxtu ji dafay loo xam maa boo ko see war na fee mën a romb ndax jëf ji romb na foofu kon nag wax ji war na fee mën a romb kon na ngeen xam ne sëriñ bi xolam sedd na bu baax a baax a baax a baax kon nag li gën a wér ci bopp maanaam mooy ginnaaw sëriñ bi xolam sedd na te moom la ñëpp doon fekk si ci man ab son ak pexeem kon dafay dox ci bopp bi ñun ñëpp nañu maasee gërëm ko te sant ko ndax kii ci biir day li ma mën a xam ci bopp maanaam mooy nañu xam ne li ko yàlla defal yombul man de moo ma yar waaye jëmale joo xam ne ñëpp la yéene jàmm kon nag ab di jikko yooyu rek la yor mook ay nawlem kon nag li gën a wér ci bopp mi yàlla na yàlla àggale seen i mébét guddal seen i fan te wëral seen i cër donc mboolem donga yi nga xëy ci boppam seen bi ñoo am yéene ak pas-pas wa tam liggéey bii ci bisimillahi rahmaani rahim fas ko yéene àggale ci alhamdulillahi rabbil alamina yàlla na ko yàlla mottali ba mu sotti coleet noo ngi ñaan ci baaxum Sëñ Tuubaa ko fi teew ren bu déwee ne yàlla na nga fi teew te sag man yokk lool sa am yokk lool sa wér yokk lool ci kàttanu yàlla yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def sëñ ñoo ngi sant ñëpp gërëm ñëpp wax ji nag war na fi mën a raw ndax mbooloo mi mat na ko bokk yi mat na ko ñëpp teew nañ kenn manqué wut kon nag yàlla na yàlla dimbali ñëpp te gërëm ñëpp sutural ñëpp jërë ci Sëñ Tuubaa ñoo ngi sant ñëpp gërëm bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina mursalin Bismillah